votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag dañoo bëgg ñëw si benn astuce bi noo xam amaana sax ñu bari parfois dañ koy gis seen téléphone te xam nañ astuce te xam nañ ko mooy lan muy lii nii ngeen gis seen téléphone parfois muy mode sécurisé voilà parfois da gis ñoo xam ne dañ koy gis seen téléphone maam lii boo xasee gis rek maam sa application yi nga xam moom nga daa utiliser moo xam WhatsApp Facebook Instagram application yooyu day disparaître maam ça veut dire que yow application yi doo ko mën a gis bu fekkee ne nag yu mel ni musulaa daal da ngay jàpp ne sa application yi dafa deñ wala sa téléphone dafa am problème lii mooy mode sécurisé mooy lan moom moo lay permettre bu fekkee ne dafa am koo xam ne da nga ko bëgg a jox say da nga ko bëgg a jox sa téléphone yow te bëggoo muy dugg sa benn application wala muy am accès benn sa données da nga utiliser mode sécurisé léegi mode sécurisé moom da koy permettre du mën a day boo ko àllee sa téléphone bi rek day jàpp ne application yi nga xam ne moom day jàpp ne yow yoroo benn application te fekk am nga application mais yow yaa def sa téléphone yi nga xam moo di mode sécurité tamit dina la permettre bu fekkee ne yow sa téléphone yow bëggoo ñu bari di ko utiliser wala bëggoo ñu bari di ko jël di soxal am kenn koo xam ne yow mënoo ko ñàkkal ça veut dire que par exemple rek am koo xam mënoo ko ñàkkal te am nga données yoo xam ne dafa sensible bëggoo mu dugg si léegi sa téléphone am nga accès bu def si mode sécurisé pour kooku nga xam ne bu jëlee sa téléphone day jàpp ne application day yoroo benn application te fekk ne yow am nga ay application si sa téléphone léegi nag avant ñu lay wax ne naka lay désactiver li nga xam ne moo di mode sécurisé si sa téléphone dañ leen wax boo ko bëgg activer nag ngay def c'est très simple pour ñi nga xam ne dañ koy gis di jàpp ne seen téléphone dafa am problème di dem si réparateur ñu koy defar jërëtu ko léegi boo gisee sa téléphone ñu bindal si mode sécurisé rek léegi yow mën nga koo dindil sa bopp si lu yomb léegi nag boo ko bëggee activer sa téléphone c'est très simple léegi da ngay xool bouton bi nga xam ne moom mooy fay téléphone nga bës ko téye ko léegi boo bësee teeg dina la indi redémarrer éteindre léegi bouton redémarrer ngay bës teego clic droit léegi boo ko bësee teego mu ne la voulez-vous redémarrer en mode sans échec cette opération aurait pour effet de désactiver toutes les applications tierces que vous savez installer elles seront réactivées au prochain redémarrage mu ne option bi da lay permettre boo bësee ok rek bépp application boo xam installé nga ko sa téléphone application yi doo ko mën a gisaat sa téléphone ça veut dire que day nekk mode sécurisé pour yow ki nga xam ne jox ko wax na ne comme ki nga xam ne jox ko sa téléphone bëggoo mu am accès sa benn application moom bu duggee day jàpp ne application yooyu da nga ko supprimer léegi boo ko bëgg activer c'est très simple léegi da ngay bës bouton bi nga xam mooy éteindre téléphone nga bës bouton redémarrer nga bës ko téye ko fii la leen di léegi nga laaj di bës ok léegi boo bësee ok léegi nga patienté téléphone daal di tàkkaat boo bësee ok léegi da ngay xaar téléphone daal di tàkk léegi ñu patienté téléphone bi tàkk léegi bu tàkkee rek automatiquement comme bi ngeen gis mode sécurité bi moom la ñuy indil léegi ñu xaar téléphone bi tàkk ñu xaaraat téléphone bi tàkk léegi ñu xaar téléphone bi tàkk léegi ñu patienté téléphone bi tàkk voilà léegi bu tàkkee da ngeen gis mu def ni suuf mode sécurisé ça veut dire que sa application yi nga xam ne moom nga installé si téléphone bi wala yëpp bépp données boo xam ne installé ko sa téléphone données yooyu day disparaître tant que yaa ngi utiliser mode sécurisé voilà pour ñi nga xam ne dañuy gis seen téléphone mode sécurisé ñu jàppale seen téléphone dafa am problème wala dafa yàqu ñu koy yóbbu si ñu koy réparateur ñu leen di fayee voilà lii mooy mode sécurisé lay permettre nga nëbb say application si sa téléphone pour quand boo bañee kenn gis say application léegi noonu lañ activé mode sécurisé léegi yow bu fekkee ne sa téléphone da nga fay gis mode sécurisé nga bëgg koo dindi pour say application ñëwaat comme ni nga ko installé woon c'est très simple léegi ba passé da nga bësoon bouton bi fay téléphone da nga ko bës léegi nga laat bës bouton bi nga xam ne nga laat bës bouton bi nga xam ne moom mooy redémarrer téléphone bi après nga laat bës ok bii nekk c'est très simple bu fekkee da nga bëgg dindi mode sécurisé nag ngay def mooy bouton bi nga xam mooy éteindre moo ngi bës teeko boo bësee teeko léegi nga bës redémarrer doo def clic droit nag da ngay bës redémarrer rek bàyyi téléphone léegi ñu bës redémarrer léegi ñu xaar téléphone bi tàkk léegi bu fekkee bii dañ koo bëgg a dindi c'est la même chose que moom it dañuy bës bouton bi xam mooy fay téléphone bi ñu laat bës redémarrer léegi ñu bës ok ak n'importe quel téléphone boo yor rek Android
bu fekkee da nga bëgg activer mode sécurité wala nga bëgg ko désactiver même yoon bi ngay jaar même procédure bi la mais pour ñi nga xam ne dañuy utiliser Android nag ñoo mën a am option bi. voilà léegi ñu xaar téléphone redémarrer ba xam mode sécurité dina deñ wala dafay continuer ba après léegi ñu redémarrer suñu téléphone. dañu passé en téléphone tàkk ñu xool benn dañoo gis mode sécurité suuf voilà ñu dem dindi mode d'avion bi. léegi bu ñu xoolee mode sécurité bi nga xam moom la daan gis léegi gisatuñ ko li nga xam ne moo di suñu téléphone. léegi application yi nga xam ne daan nga ko installé yi nga xam moom nga daan utiliser yëpp léegi application moom mooy nekk léegi amaan nga application yëpp si sa téléphone. même bi bu redémarré bu tàkkee application yi nga xam ne daan nga ko utiliser wala yi nga xam ne daan nga ko yor sa téléphone noonu nga koy gisaatee ça léegi daal noonu la ñuy activer mode sécurité noonu lañ koy désactiver pour ñi nga xam ne dañ koy gis seen téléphone jër ñuy jaaxle pour jàpp ne seen téléphone dafa am problème c'est très simple pour ñi nga xam ne dañ ko am ak ni ñu koy dindee loolu yaakaar naa léegi loolu moo doonoon vidéo bi pour ñi nga xam ne day gis mode sécurité si seen téléphone voilà wax nañ leen ni ñu koy activé wax nañ leen ni ñu koy dindee jaa ngi def sama gars yi à la prochaine.